ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko seki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngora té yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch té gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force té goru salum ak efficace yamul fofu dé serigne abib dia borom goru salum borom keman gi day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci Mboki, roi de nourok pire, serigne Abib Dia borom goru salum. Moun nga ka wo ci WhatsApp bi 77 378 78 18. Moun nga ko fek ci parcel Manu yak ñam. Mu yeen. Manu yak ñam. Waxna leen salam aleikum. Waxna leen salam ni bukila ak le bukure moy buki patas mbay hey moy le ani ñaari magum geewal duge dekk ba ñew na karu ñay di wut lu ni waya waye café xamne limay def ak lima bëgga def yow fa nga dimbalima ci
L'impossible n'est pas possible. Dégalé. Adna lo gis mu né. Hmm. Doomu adama moko modifier. Bamu exister. Eh. Ci xélu suñu borom. Malaka. Dégg ma. Waaw. Dina la proposer. Ma lay jox proposition bu toy xet. Dama lay xol nak ndax baram bay dañ ko déllu fu mu nekkon. Waaw. Fan ko aj. Té lool la soxla man. Rana. Rana dafa yek. Dina la man na la maté. Rana maté. Rana maté. Urana bu ko defé xalé di xal par ten ben tanki di jox bobu dafa xawé yeex renna mam ci tuba bi dañu gaaw dañu bëgg fecc mu gaaw baram bay mënga ko baram bay té du wacc dafa wacc trop dé dukk wala faramu jaar mbax pibel mbax pibel mbax pibel mbax pibel batay bo baxna wuy ma tax sax dëgg na fi papa ma ngi ko ma ngi dakar tuba bi ni wax ni ma ngi yow ko egg na fim ne ma ngi dëgg la waw légui may ma quelques minutes rek wala quelques heures ma xol sama équipe consulter ak ñom ma revenir la du ko li lu ci xaan de man ngay waxal yow te bëgguma waji ma am déception ci kawam non non bëgguma lool bul ti dara ci ko dé bobu kon ma bayiko sa loxo way bay mo yow lepp matna tabara déggo ma ak yow ba ci bir wol bi da na ko fecc yow nga tegg ko yow tabara da nga jay nextan dina la wone lo fecc lu tegg kon légui yow tegal ma bo ngoy fet imposer ma sabar bi jeexna ci sama way yow na sa xol sen mo na li ding mako defal way tabara bu la nekhon xeb ma beug na no duma la xeb non duma la xeb suma la xebé adno parce que man damay fecc yow ngay bongo suma jili je ñeneen duma dem mën na baña dem yow jili seni fecc kat dekk way rafetul imaginer ñu wara yew tout le matin wara dili suñu walis wallahi legi tourner be yow waji fir conduit nan la ko tracé tourner bi senegal lay déparé ñu wër afrique oy mu jé téré wu oh quel bel programme bi ni la teddé fi lañ koy tambalé ba rewma afrique li wër international lepp manam fatou farika la ma sha Allah moy ngeewal neexna way ngeewal xamna xawma kan na de way ki tabu projet bi yagna tukki way na ki nak ay tekkor sabar la bëgg dama loolu ma ci jaaxal way diggo manila sabar ak yépp yow na soxol sedd bay ma ak mom ah kon jeexna dina fexé ba proposer la quelque chose dina la may suba nga xalat ci sa xel ma xol ndax nan ngay def accompagner sabari ñu calé ko daari fi wax waji danaka ñun rek lay xaar waw du deug tas bax jinn ouré xamay ge sambra ci ñu tabara du kuré l'international le papa tay ré rew ma ay waay ay tourne ay waay ay ko lon maya calé Sénégal, deux fois bari ay 7-4, deux fois bari ay ñaan 4. Waye ki may bëgg tuddu ki réew mi jox lañ ko bop ndax xam xam bu wërté woor moy Serigne Modou Mbaye Kéman a client yi contane nañ ci mom ndax né nañ faru rap cioro rap mo ci gaaw ak lan yow mi nga xamanteni da nga teju bu do lijeenti mu tagatembe yow mi nga xamanteni da nga bëgg sa tour jog ca kaw ba fo dem ñu jox la loxo fo dem ñulay waxtane bayré bu and ak karangé Serigne Modou Mbaye Kéman
mo ci gaaw ak yeneen mbir yu ma tudul serigne modou mbay keman bo joko ak mom dina lako leralal bamou leer nañi woko gaaw ci numéro téléphone bi ma lay bëgg jox 77 545 62 41 serigne modou mbay keman moy borom xam xam bu wertéwo moy borom xam xam bu wertéwo bu ko dor de bu ko sagay mom de xalala bu ko dor de bu ko sagay mom de xalala ay say xalala ay xalala ay eh mima rek wetaay bo xamni bu meun seené day melni courant ngeen ma duggal protocole neex loxo protocole neena ma dem tank tank na de ah dem bu deg na fotam fess na de fum tanke lolou dara tu digeunte la nan tanke fonde mer bi jay fonde lay wax mom dal da am surprise bu len wutu li ngon ñaan diko dund ci art bi dem ci programme yi ni sikkel cioli bari wax len alhamdulillahi rabbil alamin deuxième fois alhamdulillahi rabbil alamin ni tejj ko ñettel alhamdulillahi rabbil alamin patas ah dono am voyage international nganima on sa passeport hein son passeport wa mi won ci bir hein ma mi ci bir ah wa kon bal ba mi ci bir kon dangoy niou ah dedit ankay mi ngi ci biir passeport ma nga ma ñeganaay lolu yow mom bama la ko joxe bu neug lolu yak na de way fi ma ko dekk dafa genn mook ma lolu koy warna pirmi xam ben pass mu ci ibew ah mom dal tabara yow mo ñew waxtaan ak man ci projet tabara man ci tabara mi ñen tabara mi ndaxte fam bi limi laqatu yeb ay projet ay fam tabaramen nena dañu am ben balé bo xamna ñu wara dem mais nak ci yémi nak xawna loose tit na ci tituma ci ndax ni bo wara lek sewul sek ki mën lu ko xañ waay nena ay sabar lan sabar do ko xnako bongo len fi am ak ben bol proposer na ko ba sonu muni tuba bi sabar lañ bëgg ah sabar tabara xamna la ne ci mais to sabar du ties ci kër gi sabar du ties selmu mi ngi fi selmu ku selmu xam nga selmu moy programme bi ñu andone waaw programme mu jaxate bi boy bi ñu teug la boy bu ñu teug boy bu xawa xess bi xawa ndol ni am tay waaw tamuy teug bu soxal mo fa soxla 50 sabar bala fader mu indi ko ah lo gis ah lu ñu gis lu xaram mo mu juk dem jeli ko mom andi ko ko mo xam yomuna fofu noyna xolal demal ci seum niko papa du kuri neena ak patasse mbay inu nu benu ciol ak ben mbalax nu xol kesse kesse na sen xol sen jeexna legui pour cause dawal way pour cause mi rek kan tu ngi ko baye mu dem mom dong dama dina ko ki bak mu dem ak tunu gaju acc mom pour cause gis nga nit dina ñew indale wursak xolal ñaata at ñi nga and magew ci yëneenti bi xamna ci lay faccama toy mi de bi mu ñëwé la ba boy bi ñëwé rek gis nga projet yi da commencé gën ah nit gën ko xépp ba xépp mako won sax ba man na ni ko won rek parce que dama gis nga dogon négliger bol bi ba bol bi duxul won ndax bol xam nga bol tamit ni mi def ci nopp ak tamit xam nga and bu yalla sak ñuy and ah ak ku ci neew neew doole am na lu wërse ak yalla mu def ci mom même bu mënu bolé ko sa bop xamna ni boy mom bolam dafa fort waye bi and ak mom amu ta tank ginaaw fort na de ay bu ne ci europe ay banu diri wolis bu ñe ci europe limay ñeuk keuf sama aduna sama life waw lima nan ñeuk nan tiofet ay banana ya banana pele fu day jaay banana fi lo doy fa da ngay keuf ke lu fa amul pele fu day jaay banana fi lo ke fofu banana ñeu bokul banana europe ak banana fi ya keuf sa bop
ngay war fa yegg ni pour xëna di yegg di laaj ay pizza waaw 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 batay ñom pizza ak boy burger ay ñom burger ay ñom hot dog hot dog lay laaj hot dog fo lekke lol day gumo fo lekke do ko deg rek dama ko deg am ngay am xarit yu bex do ko deg bu ko romte xarit yu bex o ma dara ci xarit yi la ko deg dul ben boy la di wax hot dog bo ne xoma sax hot dog demal amna bo wax no dog xaj la waaw hot dog ko nak ko dal hot dog dal mo waaw bo duggé ci souf ci ki bi han waxane bi waaw no nga vérifier passeport ba xamni fof vérifier tabara mom waxul dara ci avance wala yow tenga ñaan ni walidé ba paré walidé ah ama xam bu avanceon day mom yalla ma fék sa passeport ba patas Allah ci yalla sun borom yalla bari sutura tir war la bi nek ci ko wala bi nek ci tu wala trois bi xolal nalé wala ko demane jottu armoire la nek boko gis lo genn ko fa faray